dal len ak jamm jugement ki nga xamantene modi Ousmane Sonko ak ki di Adji Sarr yef ye ma ngay fété bo ndax fe ki di Mamadou Maham Diallo jël na mbir ya tabal ko ci li jëm ci li nga xamantene modi jugement ci feulé ci chambre criminel nga xamantene ñom ñoko wara juger kon procès bi nga xamantene ñi ngi ko doon wax ak diko lam lamé mu gën na am ki nga xamantene nak modi Maham Diallo envoyé na notification ci ñoo nga xamantene moy avocat yi nga xamantene ñom la concerné ngir ñu jëmale djublo ci li nga xamantene modi procès bi film toll nak waxagun dat bi waye dal lu jëm ci procès dal wax nañ ko ci selon ñi nga xamantene ñoo di wa RFM nga xamantene fessel nañ xibaar yi ci jamono ci kon mel na ni la nga xamantene mo la doon jott mujjena am ci lu jëm ci procès ngir mëna leer